A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum mbokk jullit yi ak mbokk talibé yi. dal lañ jàmm chaîne YouTube Le Coran et ses secrets. ñoo ngi ñaanal ñëpp jàmm te du ko sàkku ci yéen. tey dañ leen andil mbokk yi ñaari secret yu am solo lool sax yu ñu jëlee ci basmala di bismillahirrahmanirrahim. ndax borom xam-xam yépp nangu nañu ni bismillahirrahmanirrahim bokk na ci zikr yu gën ci zikr yi. donc bu fekkee dañ ci tànn benn sax di ko def benn yoon ci bés bi sax day am solo lool sax ndax ñaari secret yi neen andil ni boo ci tànn rek baax na nga di ko def benn yoon ci bés bi. yàlla sunu borom dina la sàmmal boppam, dina la aaral boppam, te lépp loo dugg rek incha allah di nga ci am ndam, di nga am wërsëg. lépp loo bëgg rek yàlla sunu borom dina la ko yombalal incha allah. waaye pour leeral mbokk jullit ci rek secret bi ñu ngi ko jëlee ci borom xam-xam bu yaatu di soldaaru Serigne Touba Sam di nit ku baax, nit ku bari xam-xam moo ko baaxee woon mbokk jullit yi. bu leen ko fàtte ñaanal yàlla ko yàlla sunu borom may gudd fan ak wér ak kii xeewal yu yaatu incha allah. laata ñuy tàmbali waxtaan bi di leen ñaan rek bu leen fàtte abonné ci chaîne bi ba ci cloche notification bi, bu ko defee vidéo bu ñu mënti dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot. yàlla fay. di leen di fàttaliwaat rek boo leen amee ay laaj bind leen ko ci commentaire yi. boo leen amee aussi ay secret yoo xam ne da ngeen bëgg ñu partager ko ngeen bind ko ci commentaire yi incha allah dinañ leen tontu. te bu leen fàtte aimer vidéo bi, partager ko, abonné ci chaîne bi ndax dafa am solo lool sax moo ñu may doole. yàlla fay. wasalaam. secret bu njëkk bi danga koy def saa julli farata ba noppi, maanaam juróomi waxtu julli yépp saa julli ko farata ba noppi boo sëlmalee ñaan def looy def ba pare nga jël ci kurus njëkk def téeméer istighfar, maanaam téeméer astaghfirullah. ba pare nga wérd 114 bismillahirrahmanirrahim. nga wérd 114 bismillahirrahmanirrahim. waaye secret bi nag day ànd ak sarax bi mooy da ngay saraxe nag wala mbiskit. waaw nag moom xam naa day xaw a diis lool, waaye da ngay saraxe mbiskit boo ko saraxee incha allahu rabbi nga daal di jàpp wérd bi di ko def saa jullee rek julli farata ba noppi 114 fois bismillahirrahmanirrahim. incha allah boo ko saxalee yàlla dina leeral sa bàmmeel, di nga am wërsëg, yàlla dina la bëggal boppam, seen mbir lépp dina yëwan incha allah. ñaareel secret bi nag dangay gannaaw boo defee sa istighfar ak sa salaatu ala nabi comme ni leen ko waxee chaque jour rek, ndax day baax booy tàmbali wird nga def téeméer istighfar ak téeméer salaatu ala nabi nga soog a def sa wird bi nag dangay def bismillahirrahmanirrahim 787 fois, maanaam dangay wird bismillahirrahmanirrahim ci limu 787. danga def 7 def 80 après nga def 700 incha allahu rabbi. boo ko saxalee yàlla suñu borom dina la defar, di nga gis ay résultats yu kawe ci njort incha allah. waaye nag secret bi day ànd ak sarax bi mooy dangay saraxe juróom-ñaari mburu, maanaam 7 pain, juróom-ñaari bopp mburu ngay saraxe. mbokk yi fi leen yem ak yéen ba beneen vidéo. di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen yëgal rek ni kontaan nañu lool sax, ndax gis nañu yéen a ngi aimé vidéo yi, yéen a ngi abonné ci chaîne bi, yéen a ngi partagé vidéo yi. yàlla sunu borom fay, may leen gudd fan ak wér ak i xewal yu yaatu incha allah. di leen di fàttaliwaat rek boo leen amee ay laaj bind leen ko ci commentaire yi. boo leen amee aussi ay secret yoo xam ne bëgg ngeen ñu partagé ko ngeen bind ko ci commentaire yi. yàlla sunu borom defal jàmm. te bu leen fàtte aimer vidéo bi, abonné ci chaîne bi, partagé ko ndax dafa am solo lool sax moo ñu may doole. yàlla fay. wasalaam.